juróom benn fan ci weeru juin 1944 bis boo xam ni kenn mës a gis bis bu ni mel waaye kenn dootu fàtte itam bis boobule. mësuñoo gis limu nit ñu toll nii jóge ci am réew jëm ci meneen réew ngir libérer àddina bi ci loxoy Allemagne ak nazi. ci juróom-ñaari junniy batoy guerre téeméeri junniy góor ak fanweer war a jaar ci biir géej gi ngir fas yéene libéré àdduna bi ànd ak ñaar fukki junniy góor ñoo xam ne dañoo jaar ci ay avion. ci fajar teel lañu dégg ay coup de feu yu fort ndeke woo booba ñi nga xam ne ñooy alliés yi di Amérique ak ñi mu àndal ñoom ñooñu ñu fas yéene def débarquement bu siiw boobee ca côté France. ñaar fukki junniy góor ci ñoom ñi ngi jaar ci air bi maanaam ay sous-marins. fukki junniy soldat ak juróomi téeméer dee nañu ci bis boobee ci côté alliés yi ak daanaka lu toll noonu ci côté allemand yi. fukki semaine ak benn ci ginnaaw la ñu mën a daal di nag libéré Paris yoonu Berlin bi nag ak Paris daal di yaatu lool. film bii dinañu nettali côté allemand ak côté allié yi gigantesque épopée bu rëy bii nga xam ne si ni kenn mës a gis ba ni ma waaye kenn doon ko fàtte dañ ko tàmbalee waajal ca juin 1944. mën a mu sottee ca été ba ak généraux américains yi di Dwight Eisenhower, Omar Bradley, l'anglais bii di Bernard Montgomery ak premier ministre britannique bii di Winston Churchill, maréchal allemand bii di Erwin Rommel ak góor yàlla yu mag yi yépp nga xam ne ñoom ñoo def débarquement bu siiw boobee ca juin 1944. ci ñu bañ a fàtte ñenn ñi nga xam ne ñu mel ni sergent Grant ñi nga xam ne dañ ko doon filmer ci seen njëgu bakkan ñoom ñooñu ñëpp nag ñoo def événement bu rëy boobee maanaam libéré àdduna bi ci loxoy Allemagne ak nazi.